sinon naka koor gi nan ngeen ko dunde am na ñuy dàq koor bañ koor gi jàpp leen am ñu koy gàttandu am ñu koy gunge am na ñuy góorgóorlu si koor gi am na ña sa des mooy sama genre gi. xanaa yow déggoo noddu bi jàkk-jàkk nodd di nodd 5 heures doo jóg nga julli nga tëdd fii rek bàyyi boo waree di tëdd rek loolu de baaxul. xam nga yow lan la man instant yi 50% laay yeewoo tey ndax xëdduma dem na maa karmbat 50% yi soo ba léegi maa ngi dañ 40% yi dem na instant yi 10% laa dese sama batterie lu des mu vide bëreetul waaw 10% yi nag bàyyi ma tëdd ko fii rek waaw 5 heures bi garaawul su ma ndogoo pare bu may julli timis naa ko fayaale lii yëpp maçon bi la xoon naa ko jàppukaay ba koy tabax da koy tabax si wetu garab gi waaye dem sànni ko fële si wetu dus bi diggante bi su ma jógee naan damay jàpp ji fii moo laa ma yegg foofu 10% yi mën na wàcc waaw sama batterie vide moo xam si diggante bi wala ma crise waaw loolu yëpp nag la may bañ mu am waaw fii ma toog moom ba ma fii ma toog ba ndogoo pare rek. doo jóg nga jàppi nga préparé julli xanaa di yow laay waxal. te xuy ma da ngay neex a waxal nag instant yi sama batterie gi nii signalé waaye instant yi 8% laa dese 2 yi sax dem na waaw ndox ji xam nga mooy fournir énergie comme rek ngay seetaan ay photo waaw instant yi 2% wàcc na 8% laa dese waaw koor gi da ngay jëm tamit wax dëgg yàlla di teel a comprendre waaw su ma waxee rek nga comprendre waaw mais soo bëggee ma la waxee nga mel ne kuy joxalante si xew yi nekk si digg bi su ma waxee benn nga ni ñaar ñett ñeent ñi nekk ci benn te ñaar sama batterie day vide rek te instant yi wax dëgg yàlla tal ma wax waaw bàyyil mun dogo pare rek lu ñu lijjanti ko dégg nga. boo wooree rek di tegle julli tegle julli daa baax julli da nga koy julli si waxtu bi waaye di tegle julli rek jógal nga julli nijaay doo jóg nga julli. même sax fi nga taxawee baaxul parce que buntu kër gi ngelaw gi day dugg si waaw fi ma tëdd nii ma bëgg jàkkaarloo ngelaw gi ti ñëw quoi waaw xiddi ma rek xam naa ma wax bàyyil mu ndogoo pare rek lépp lu ñu lijjanti ko mais instant yi moom bëgg ma wax waaw bëgg ma wax parce que vide laay bañ waaw xiddi ma rek te socc bu tooy xanaa amul socc boo xam ne ko dagg si garab gi léegi moom ndox si biir socc yu tooy yooyu dama ko wutal waay ay socc nu mu tuddati sax ay daqaar boo ko amee baax na ay socc suukar xanaa suukar amul socc waaw genre yooyu daal waaw genre yoo xam ne daal moom am ndox si biir quoi waaw dama si wutal waay. socc bu tooy kay amul foo gisee kuy wor ba ngoon jot di soccoo socc bu tooy yow kay socc woo xanaa noo naanee ngay wut. waaye lii yàlla ko sañ lii moom yàlla rek ko sañ waaw ndax laa ngi nii may jàkkaarloo am ndox ba pare sedd teg si waaye ñu ma bu ko laal lii yàlla rek ko sañ waay yàlla rek moo mën a def loolu li ma def ko te ay nijaay jàmbat bi man maa ko waroon def ku wor du jàmbat. tey moom tàng na lool paiement yi moom warul mën a bokk parce que dégg naa Dakar tàngul waaw Dakar moom dégg naa tàngul ñu ne nekk sa région yi dëkk yoo xam ne ay xeer la am ay xeer ñu wër waaye ñun lu nuy fay ak ñoom lu leen fay warul bokk waay warul bokk paiement yi mu fa ñu xoolaat ko warul mën a bokk moom. sinon naka koor gi nan ngeen ko dunde am na ñuy dàq koor bañ koor gi jàpp leen am ñu koy gàttandu am ñu koy gunge am na ñuy góorgóorlu si koor gi am na ña sa des mooy sama genre gi maanaam ñi woor woorlu si kër gi te bu nu génnee lu nu romb jën